مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا مدحت النبي المنتقى لوجه رحيم الله يذهب الكرامات حماني عني شيطان نواد لمالك بجاي سبيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw nuyoo bi ñu dellusi di sant rek cant gu amul fu mu yam ci àndandoo gi ngeen àndandoo ñun liggéey bi te ñu ngeen koy defee rafet lool te yàlla rek tax ak sëriñ bi. xam naa dañuy wéyal waxtaan yi nekkoon rek te lépp di aju ci diggante sëriñ bi ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak boroomam. tey nag tomb bi ñuy jël mooy ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënalee suñ borom ci lépp lu mbind. ni ñu ko baaxoo defee indi ci ay firnde yoo xam ne lépp ci mbindum sëriñ bi lañ koy jukkee. sëriñ bi dafa wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne muhammadun almuxtaaru la xalqa mithluhu fa man shakka fi taqdimihi la yufarraxu. mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul menn mbindeef mu mel ne moom, amul lenn lu yàlla bind lu mel ne moom. loolu day wone ne moo gën ci lépp lu yàlla bind, moo gën képp ku yàlla bind. sëriñ bi ne nag képp koo xam ne sikk nga sàkk ci jiitug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bu ëllëgee suñ borom du la bégal, doo bokk ci ñu suñ borom di bégal. jiitu goo gi nag mooy njëkk bind gi, xam ne ay tegtal yu bari ñëw na ci waxi boppam ak ci gaay yu baax yi xam ne suñ boroom kawel na leen ci xam-xam, ci daraja, rawatina nag fi ñu bokk muy ahlu tasawuf. loolu dañ ciy indi rek lu ko dëgëral ci tuuti rek ci leen lu ñenn ci gaay yu baax yi wax. ku mel ni ibnu arabi nee na cosaanul ruux yépp nee na mooy ruuxu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na moom ci boppam mooy ki njëkk a doon baayu ruux yi. mu ne awwalul abaa'i ruuxan mooy baay bi nga xam ne
mooy bàyyu lépp lu am ruuxam nag maanaam ak ruuxam kon moo jur ruux yi fi nekk yépp al cheikh Kamaluddin al Qashani moom nee na lu mel noonu rek la wax mu ne abul arwaax huwa ar ruuxul muhammadi nee na bàyyi ruux yi mooy ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lan li ci ruux yépp sosoo li ruux yépp sosoo ci ruuxam ak li mbooleem li am lépp seeni ruux ni ñuy jariñoo ci ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lan mu ne li kawnihi awwalul arwaax alladi laa yataqaddamu alayhi shay'un minha kon moom la sëriñ bi wax foofu moo tax ñuy indi luy dëgëral waxi sëriñ bi foofu ndax lan mu ne ndax li ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk ci ruux yi ñi nga xam ne amul lenn lu jiitu ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon mooy taqdim googu mu wax cheikh abul abbas at tijaani mooy cheikh ahmad at tijaani yàlla na ko yàlla gërëm te gërëm gaa yu baax yépp mu ne al abul awwal lil wujudi kullihi hiya al xaqiqatu al muhammadiya fama fi al wujudi darratun mawjudatun min al azali ila al abadi xaarijatun anha mu ne bàyyi bi njëkk nga xam ne mooy bàyyi lépp lu am nee na mooy alxaqiqatul muhammadiya nee na amul lenn la gën a tuuti la toll ne fepp suuf lu am ba ca tàmbale ci azal ba keroog ëllëg yowmal qiyaam lu dul ne loola daa génn ci ruux ci xaqiqatul muhammadiya loolu tamit kon li Cheikh Ahmad Tijaani wax foofu day dëgëral waxi sëriñ bi foofu taqdim googu alxabib al aydarus nee na أعلم أن الله سبحانه لما أراد إيجاد خلقه أبرز الحقيقة المحمدية من أنواره الصمدية في حضرة الأحمدية ثم سلخ منها العوالم كلها علوها وسفلها وكان هو الجنس العالي على جميع الأجناس من والأب الأكبر لجميع الموجودات والناس فهو وإن تأخر وجود جسمه nee na nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala ba mu nammee sàkk mbindeef yi lim njëkk a def mooy feeñal xaqiqatul muhammadiya créé xaqiqatul muhammadiya njëkk ci leeram gi ci xadratul ahmadiya dañuy wax nag xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya xaqiqatul ahmadiya nag moo gën a kawe fopp al xaqiqatul muhammadiya gaa yu baax yépp ku fi jaar ku ne rek te suñ boroom defal lay may ci xaqiqatul muhammadiya dong ca nga amee loola lépp ca la ñépp yam amul kenn ku xam dara ci xaqiqatul ahmadiya ku dul suñ boroom subhanahu wa taala ak yonente bi mu ne nag bi mu créé al xaqiqatul ahmadiya muhammadiya ca la nag soqee lépp mboolem adduna bi mboolem monde yi am li am lépp rek ci xaqiqatu muhammadiya la ko soqee muy adduna yi kaw ak adduna yi suuf mu ne moom mooy xeet wu kawe wi ci mboolem xeet yi nee na mooy baay bu mag bi nag baay bu mag buñ ko dee wax mooy kon mooy moo njëkk a nekk baay mu ne nag donte jëmmam daa yéex a ñëw kon mooy liñ doon wax aslul arwaax xam ne ruuxan mooy baay bi njëkk waaye nag dafa jëmmam mooy yéex a ñëw ci jaare ci Seydina Adama moo tax fii moom ñu ne Adama mooy baayu mbindeef yëpp yi mooy baayu nit ñëpp ñi ñu bind waaye nag Seydina Muhammad ruuxan mooy baayu lépp lu am mooy baayu lépp lu am kon loolu dañ ko andi noonu rek pour dëgëral li sëriñ bi wax ci ne képp ku sikk sàkk nag jiitub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doo bëgg ëllëg mu ne muhammadun laysa yaati mithluhu abada wa fi lladi qad mada charwahu lam yarida nee na ku mel ne sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam
mosu fee jaar mukk te du fi jaar ba faw. nee na ca la weesu nag amul lenn loo xam ne mas naa ñëw lu nuroog moom lu ñu koy méngaleel. muhammadun al muxtaaru lam yaati mithluhu wa laysa yaji mithlun lahu ni'ma sayyidi. nee na sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne moom mos fee ñëw te dootu fi ñëw ba faaw. mu ne billahi lam yaati wa laysa yaati mithlu bni abdillahi dil ayati. nee na waat naa ci yàlla ne lu mel ne moom sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di doomi abdullah mosu fee ñëw te dootu fi ñëw ba faaw. moom mi nga xam ne mooy borom alquran moom la yàlla wàccee ci moom alquran. sëriñ bi ne man wanna annahu yulaaqi ahada yumaathilu almuxtaara fa huwa alhada. nee na képp koo xam ne jort nga ne mën ngaa daje kenn ku nuru Moustapha lenn rek nga xam ne da nga koy dendal ak moom rek nee na nga xam ne ko alku nga. mithaaluhu fi ma mada lam yulada qattu wa awdu mithluhu lan yulada. nee na ku mel ne moom ca la weesu ma siis koo jur mukk nag te kenn dootu ko jur ba faaw ku mel ne moom. man raama fi lxalqi nadira ahmada ajazahu man laa yazaalu samada. nee na bu fekkee da ngay wër nag di sàkkoo gis kenn ku nuroog moom nee na nga xam ne yàlla lottal na la ca loola du am mukk. man raama fi daarayni mithlahu ajaz anhu wala yarahu wal waadu najaz. nee na ñaari kër yépp muy àddina ak àllaaxira boo cay sàkkoo gis ku mel ne moom nee na da nga lottu ca loola te doo ko gis ba faw nag. te nee na nag dogalub yàlla moo mat ca loola. yàlla da koo dogal ba noppi kenn mënatu ci dara. daa dogal ne Moustapha amul morom te du am morom. laa yudhiru alqadaru mithlahu walam yudhirhu wa huwa alxalqu alfardu alalam. nee na dogalub yàlla dootul feeñal ku mel ne Moustapha. yàlla dootu ko dogal te mësu koo dogal. te nee na nag moom mooy mbindeef mi nga xam ne moo wéet lool ca lam doon place ba mu nekk ca suñ borom subhanahu wa taala da caa wéet lool. te nee na mooy sangum nit ñi al alam. shaa alladi al amru lahu wal xalqu an laa yakuna kan nabii xalqu. sëriñ bi nee na yàlla la neex mu def yónnente bi mu bañ a am morom. yàlla la neex mu bañ a bindati ku mel ne yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi nee na muhammadun xayru man gaabu wa man xadaru wa xayru aatin wa taati minhu lil busharu. nee na yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ku fi mas a jaar moo gën ku fi teew moo gën tamit kuy ñëw ku yàlla nar a sàkk. te nee na ci moom la mbég mi di jóge di jëm si suma waxtu nekk. mun ne inna bna abdillahi faaqa kulla man alaahu aw yulihi xaaliqu zaman. képp koo xam ne suñ borom subhanahu wa taala yëkkati na la wala mu nar laa yëkkati ëllëg xamal ne lum la yëkkati ibnu abdullah moo lay féete kaw muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. muhammadun afdalu xalqillahi mutiicuhu wa mutiicullahi. loolu doy na daraja. yàlla ne kii ku ko topp mën nga topp loolu doy na daraja. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindeef yi. képp ku ko topp rek topp nga yàlla. man wanna annaka tuxaaki albashara wal jinna wal malaka lay yubashara. mu ne képp ku jortu ne mën ngaa diir mbagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jinne yi ci nit ñi ci malaayka yi xamal ne kooku des ko bëggal ëllëg lan yubashara. xaaka siwaaka gayrahu min alwara wa anta xayru man ilahi sawara. mu ne kenn ku ne ci mbindeef yi mën naa diir moroomam mbagg waaye na xam ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu yàlla sos moo ko gën. lil muntaqa inda rabbi nnaasi martabatun faaqad maratiba man kullun ala wahada.
nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na martaba moo xam ne te suñ borom subhanahu wa taala moo kawe martaba képp koo xam ne suñ borom dimbale na la ba kaweel la dimbale na la ba nga tegee ci yoon siraat mustaqim ku mu mën a doon rek yonent bi moo la kawe moo la ëpp daraja te am na faneen fu ñu wax tamit darajay képp ku am daraja rek ci darajaam nga manqué sa daraja joojee nga am qadamu ahmada ala riqaabi man madaw wa man yaati wa man fi da zaman nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndëggoom li teg na ko ci kaw képp ku fi mas a jaar yépp ak képp kuy ñëw ëllëg ak képp ku nekk ci jamono bi loolu lim ci jublu rek xam nga ku teg moom sa ndëggu ci sa kaw mbagg rek ci sa kaw doq rek moo la féete kaw loolu rek la ci jublu kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo kawe ku fi mas a jaar ku nekk ci jamono ji ak ku ñëwagul mu ne moom Cheikhuna Xadim muhammadun salla alayhi allahu ala alwara faddalahu alilahu nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko defal mu gën ci mbindeef yi mu gën ci lépp lu mu bind yàlla na ko yàlla doole xéewal ak jàmm Sëriñ Tuubaa nee na li ahmad al muxtaari fadlun lam yura li gayrihi wa li siwaahu lan yura nee na Seydina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal na ko ngëneel loo xam ne kenn mësu koo gis ci ku dul moom te nag dees ko gis mukk ba faw ci ku dul moom mu ne muhammadun afdalu man tawallada wa xayru walidin anaara albalada nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne def na la jur da nga juddoo ci jigéen nee na moo la gën te nag képp koo xam ne tamit aw waajur nga yow da ngay jur moo la gën kon loolu rek mooy moo gën ci nit ñi moo gën ci mbindeef yi rasuluna ahmadu faaqa rusula wal anbiyaa faddalahu man arsala nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam féete na kaw mboolem yónnente yi ak anbiyaa yi ar rusul mooy ñi ñu yónni al anbiyaa am nañ darajey yónnente waaye yónneefu leen kon bu ñu nee ar rusul ak anbiyaa kon ñoom ñépp rek mooy téeméer ak ñaar fukk ñeenti junni yooyu ñoom ñëpp Seydina Muhammad moo leen féete kaw te yónnente yi ñoo féete kaw ci mbindeef yi Seydina Muhammad ñëw féete leen kaw kon Seydina Muhammad moo féete kaw ñëpp suñu borom nag moo ko defal moo def mu gën ci kum mase yónni darajatul muxtaari xibbil mursili bi haati laa u darajaati rusuli loolu tamit day dëggal loolu nee na darajey Seydina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy soppeeb suñu borom subhanahu wa taala mi yónni bépp yónnante nee na ci daraja jooji la darajey mbooleem ñi mu yónni jële seenu kawe ca lañ tànqe ca la leen yàlla tibbale seeni daraja ñoom ñëpp rasuluna ahmadu lam yudaaha xattu wa awdu kaana laa yudaaha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësu ko def morom kenn mësu koo diir mbagg mukk nag te ba faaw nag kenn du ko mas a diir mbagg la shakka fi kawni ibni abdillahi sayida jumlati ibadillahi sëriñ bi nee na amul sikk sàkkane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu mboolem jaamu yàlla yi kullu nabiyin wa rasuli yatbau xalfa wasilati huwa almuttabau nee na nag bépp nabi ak bépp rasul sama ginnaaw wasila wi la ñu topp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax Seydina Muhammad mooy ki ñu war a topp ci ginnaawam kenn du ko féete kanam li ahmad al muxtaari ma lil anbiya wa rusli min fadlin yazidu qurbiya neen Seydina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam am na ci ngëneel loo xam ne yonente yi amuñu ko neen te ci ngëneelu yonente boobu bi sallallahu alayhi wa sallam muy Seydina Mustafa ci la ak jegeem yàlla moom Cheikhul Xadim di dolli ko ba faaw lam yaxfa kawnuhu raisa ruasa wa abadan iblisu minhu ya isa nee na nëbbootul kenn umpaleetu ko ne
moom moo nekk ci boppu ñi kawe ñëpp, moo nekk ci boppu njiit yëpp, moo nekk ci boppu chef yëpp, maanaam moo leen féete kaw. te nag Cheikhuna Xadim dolli na ca xamal ñu ne Iblis ci boppam dafa découragé ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa découragé ci moom. mu ne axzaahu moom Iblis, axzaahu dul arshi al azimi abada munsarifan mundu aba an yabuda. nee na moom Iblis suñ boroom da ko gàccaal ba faawu nag, mooy ba nga xamee ne rek digal nañ leen ñu sujjoot moom malaaka yi mu lànk, mu bañ. lam yanhu naxwa al mustafa wallahu taradahu li gayri mawalaahu. nee na moom Iblis du jublu mukk Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ndax yàlla ci boppam moo ko sànni fële mu sori képp koo xam ne bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne da ngay dimbale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ci daraje Mustafa ba tey laa yantaxi l madinata al munawara suun xamaaha do baqa in sawara. madinatu munawara la fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk rek tax na dara lu bon du fa jëm. yàlla aar na dëkk ba, aar na ko ba nga xam ne dara lu bon du fa jëm, ndax lan ku tedd koo ki fa tëdd rek, loolu lépp ci dara jàmm la. mu ne suñ borom subhanahu wa taala akrama rabbul arshi dhal madina ila jinaanihi wa sanidina. teral la suñ borom def borom madinatul munawara ba àjjana nag sàmmal ko diineem, moo waral dara lu bon du jëm madinatul munawara. teral gi mu ko teral rek ak màggal gi mu ko màggal, daraja ji mu ko jox moo waral ba suuf sum tëdd sax mu sàmm ko, suñ borom sàmmal ko. muhammadunul muxtaaru li baana sabquhu alayhi salaama man bihi lastu akmadu. nee na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekk ca kanam, jiitu gi mu jiitu, nee na nëbbootut kenn, lu bir la, lu feeñ la, lu fes la. nee na nag yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala dolli jàmm ak xeewal. te nee na moom Cheikhul Xadim ci darajey Mustafa moom yi moo tax amatul lu muy tiit, lastu akmadu. mu ne moom Cheikhul Xadim ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xaazat bidayatuhu maa xaazahu lkurama inda nihaayati ma mithlan lahu basharu. nee na gaa yu tedd yi nga xam ne ñoo gën a tedd lañu am ci ay daraja, lañu am ci ay maqaama, lañu am ci ay xéewal, nee na bañ ba fa ñam nag, bañ demee ba nga xam ne jeexal nañ ab dox ba sës rëkk, lañ fa amee loola moom yonente bi mu door a tàmbali la ko am, ci njalbeenam la am loola. yonente bi kon amul moroom, amul kum yamal. lii ñu Cheikhuna Xadim jàngal ci moom rek doy na ci firnde. kon sëriñ baa ngi noonu, loolu noonu ñi la nekke woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu la ko yonente bi tolloon. kon rek nañuy àttee sëriñ bi ci mbindam, di ko àttee ci ay jëfam, di ko àttee ci ay waxam, te bañ di ñu xool ak sunu matadi naan kat kii ci sëriñ bi la bokk, nii la doxe kon nag sëriñ bi nee la nekke woon. déedéet. kon nag sëriñ bi na mu nekke woon mooy ni ñu wax rek, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg yàlla tënk ko ci alquranu karim ak sunna, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg, di ko liggéeyal. kon ñu fas yéene ko roy ca loola. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaquutun bayna alxajari. yàlla yàlla dolli dimbale. wasalaamu aleykum. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم